محمد كان فضله لا ينتهي ولو كرامات تحيل حقولا. بسم الله الرحمن الرحيم. asalaamaaleykum ñoo ngi jéglu bu baax ci kàddu yi ñuy yëkkati ci kanam sunu kilifa yi di jiital am nuyu ak ziar ci Serigne Mbacke Kane mi toog ci jataay bi ci toftal sëñ Mamor ci toftal Mam Moussa mi nga xam ne mooy sunu kilifa ci liggéey bi fii ci Ndakaaru ak Baye Assane Ndiaye ak Baye Mor Diagne ñi nga xam ni ñoo koy jàppale ci liggéey boobu di leeral tuuti rek ci li waral jataay bii soxi ko ci mbokk taalibe yi nga xam ne ñooy yëngu ci kuréel xasaayit waa kër Serigne Modou Kane bi nga xamee ni weeru koor gi teru na ñu amoon yéene di dundal weeru koor gi ci njàngum xasaayit ci ñeenti dibéer yi nga xam ne moo nekk ci koor gi yëpp ñu daje fii ñu jullee takkusaan yëkkati njàngum xasaayit mi ba dog jege ñu ñaan ndogu yeweeku noonu lañ ko fasoo doon ko defee ci diirub weeru koor gi yëpp yàlla dogal dibéer ji nu weesu biñ ko njëkkee def sëñ Cheikh Kane mu sëñ Abdou Karim dem nekk kër sëñ Mbacke ba mu demee leeral sëñ bi yitte ji nga xam ne moom la doon dox si fii muy njàngum xasaayit mi ñi nga xam ne moom lañ fi nekk ci dibéeri koor gi sëñ bi xamal ko laaj ko ndax jataay ba di ngeen fa waxtaane sëñ Modou Kane sëñ Cheikh xamal ko ni ko njàngum xasaayit mi rek lañ fa jot a def de waaye jotuñu waxtaan sëñ bi soññ ko ci fuñ nekkee ci cib jotaay ñuy fexe di waxtaane sëriñ bi ngir gën a yokk ak xam ci moom ndax mooy tax ñu gën a jariñu loolu ba ñu ko sëñ Cheikh xamalee mu nekk ab soññee ci ñun mu nekk ak cant gu rëyit ci ñun sëñ Cheikh it xamal ko ni ko de buñ aman ko ñu ci jàppale de ñu gën a jël sëriñ bi wane ak jàppandal ci jàppale ñu ci wàllu googu loolee bañ ko waxtaanee ak sëñ Cheikh it ñu àggi ko mbooloo mi ñun ñëpp ñu am ci mbégte mu rëy mbégte mu kawe lool ca lañ ko jàllale ci kilifa yi deme ni Mam Moussa mi ak sëñ Mor mi nga xam ne mooy teewal sëñ Dame ci fédération sëñ Modou Kane ci Ndakaaru ak Baye Assane ñoom ñëpp it mbégte mu kawe moomu ci kuréel gi am mbégte moomu lañ ci am kenn ku nekk bañ la ko xamalee laataa suñu kàddu di daanu ca nga ca ànde ak mbégte mu rëy lool kon sëñ bi ci turu Mam Moussa ci turu sëñ Mor ñoo ngi lay seereel sunu cant seereel sunu kontaan lool seereel la ni sant nañ la bu baax a baax ci lii nga nu fas yéene jàppale ci li nga xam ne ki nga xam ne mooy sunu yaakaari àddina di sunu yaakaari àllaaxira te sunu lépp ñu fas yéene koo jeexal ci liggéeyal ko ci sàkku ngërëmam kon luñ ko gën a xam rek di ko gën a fonk di ko gën a liggéeyal kon lépp lu ñu ci jàppale ci wàllu googu loolu cant guñ ci cant bu amee fu mu tàmbalee amul fu mu yem kon
ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom guddal sa fan lool ñaan suñu borom wéral la ba yéene ji nga am ci liggéeyal sëñ Modou sa baay ba lépp nga amee ko nu kawe sa njort. muhammadun kan falluhu laa yantahi wala karamatun tuxiiru xuqula